yoon bi yàgg na trop waaye kañ ñu yegg. waa ñun kañ la ñu ànd. dal leen ñu ngi ci yoon bu baax bi li gën a am solo mooy ñu yegg ci jàmm. waaw mais avancé wuñu. waaw nañ saa sa bët. maa rek day taaj. waaw kay. ay boobu nga dawal bi. alhamdulillah heureusement ba yaay dawal kon li lépp ay gént la. yoonu jàmm ak am gudd na te metti wante dafay ànd ak liggéey ak muñ ak loxo yu dal ngir mu yomb ñu. tey dëkkuwaay bi ñu séq ñi ngi gën a wóoradi te koom-koomu àdduna dafa jaxasoo. Sénégal tey la gën a soxla kaaraange ak nguur bu tegu ci yoon te dinaa leen ci yóbbu ci jàmm ak naataange incha allah.